Assalamualaikum, hello sama gaay ñu ngi lay nuyu di leen jaare yéen sama mbokk yi may topp ci TikTok bi ak YouTube bi seen mbokk la Gumba Jaaw di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm di ñëw inshallah rabbi ngir gaaral leen wala présenter leen téere boobu ngeen doon laaj ñu bindal leen ko kon nag bind nañ ko kon nag moo ngi noonu tudd ko français pour les locuteurs wolof français ngir ñu dégg wolof donc téere bi li ko tax a jóg mooy jàng français waaye jaarale ko ci làkk wolof dañu gëm ne nit ki mën nga jàng làkk wu ne jaarale ko sa làkk wi nga nàmp te boobaa ci lay gën a yombee ci lay gën a gaawe ci loolu lees bind téere bi jagleel ko képp ku dégg wolof wala bépp saa wolof képp kuy wax wolof rek bëgg a jàng français jaarale ko ci làkk wolof waaw mën a nekk lu mën a nekk la téere bi noonu ngeen ko gisee moo ngi noonu toll ci 124 pages téeméeri xët ak ñaar fukk ak ñeent voilà comme ni ngeen gisee image yi mi ngi noonu bëri na ci gox yum disponible Dakar, Touba, Louga, Koki, Mbour voilà comme ni ngeen gisee noonu expression yi am na solo ak bunt yu bari yoo xam si xëy na ay kàddu ki expression yoo xam ne danga ko faral di soxla ngir mën a ñoŋal sam njàng kon mu ngi noonu gaaw leen incha allah balaa jeex képp koo xam si bëgg na ci rek mën nga woote ci limadi ci numéro yooyu ñu joxe woon boo defee xëy na foo mën di nekk rek ñi nekk ci terrain bi danañ taxaw ba nga man ci li nga xam ne moom mooy am donc jàng français jaarale ko ci làkk wolof waaw mën na nekk ok donc limadi mi ngi noonu jaa ngeen jëf